cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd. ba lu ngeen soxla mu mën fee taxaw mu ñëw fii si dëkk ndax tey jii ñun bi nee marché bu ndaw bi jigéen ñi nee nañ ñoom marché bu ñu duggee lañ bëgg amuñ ko amuñ marché ñii ne école bi suñu doom yi di jàngee dafa sori ñii ne ndox sonal lañu ay canalisation lañ soxla loolu nag bu compétence yu maire loolu maire mënu ko comme maire mënu ko nag li nga xam ne moom la maire man maire li nga xam ne moom la man mi ngi koy def képp laay kàttanam fii bu ko neexoon def fi benn poste de santé rek doy na sëkk mais ñaar la ñuy defal ñi nekk gannaaw APS servir foofu ñi nekk fii mu defal leen fële gannaaw pharmacie nga xam ne waa Kamba ak waa Ridis ak waa assurance mën nañ ko bokk kon nag ñu ngi leen di tàllal loxo la 17 ñëpp ñu ànd jàppale ko mu dem ensemble ndax man ñu foo taxaw keneen ku ngeen wooteel ku dul moom ndax parti yi li muy bari moom rek lañ si mën a jàppale mu nekk député mën a jëriñ baax. cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy ñun. zéro violence sañu xam ca kanam faarul ba falu soog ñu feeñu canjal benn le tàmbale dimbali ndaw ñi. Sall ren day bokk ci élection député yi samp na ndëndëm daal pour dem ci élection yi ne woon nañ fii moom këram la moom mais il faut ñu jaar fi pour wan leen ne Abdou Karim day bokk ci élection député yi ndax yaakaar naa ku ne xam na Abdou Karim ak kër gi xarit paa bi la woon kóllëre paa bi la woon kon nag waruñu ñëw ci koñ bi te duñ fi dugg pour wan leen ne Abdou Karim day bokk ci élection député yi pour ñu sensibiliser xale yi wax leen ne nañ ko jàppale ndax buñ jàppale Abdou Karim Sall yaakaar naa suñu bopp lañ jàppale ndax boobu ba tey bañ fi nekkee ba tey mosuñoo dégg député bu dëkk Mbaaw comme moom investir na nekk tête de liste ñuy waxati waat mu jëlaat ñi dëkk Mbaaw dugal leen ci liste pour député kon lu ñuy def rek mooy dem jàppale ko te jàppale Abdou Karim Sall mooy jàppale suñu bopp ndax su demee élection yàlla def mu am fa ay député Kër Mbay Fall la fay nekkal Mbaaw la fay nekkal ñu ne woon nañ ñëw rek sensibiliser leen pour ngeen jàppale Abdou Karim Sall ak ñi mu investir ñu mun a réussir ndax Abdou Karim Sall bu amee Mbaaw am bu amee Kër Mbay Fall am ba mu fi nekkee léegi yàggul te gis nañ réalisation yi mu fi def am na benn poste de santé bu mu tabax jéggi péage am na beneen boo xamante ne temps yi passé rek la ko inauguré avant pharmacie bi kon nag kooku sant yàlla leeral lamp yi aussi kooku su demee assemblée yaakaar naa li ñuy jooytu fii mooy canalisation yi la ñuy jooy mairie sa classe yi nga xam ne mënatuñoo yéeg passerelle bi dem jaayi marché su boobaa boo leen amee marché fii dootoo du jarati ngay dem ba marché ba ndax maire bi mu ngi nii marché ba lay jaay mais daanaka léegi amatul tànk ndax yéeg passerelle beeg wàcc bi dafa metti si mag bés bu ñu fexee ba Kër Mbay Faar yi dis bii ñu am fi marché bu boobaa yaakaar naa dina baax fépp daal ñu ne woon nag nañ ñëw wax leen ne Abdou Karim day dem si élection yi pour ñu jàppale ko bu baax loolu moo nekkoon suñu tànk tey daal. ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare comme ni ko soxna Khady waxee rek dañoo jëm ci ay élection yàlla def ne Abdou Karim créé parti bu bees wax dëgg yàlla ñu ne histoire Mbaaw rawatina fii ñu dëkk nii Kër Mbay Fall mosuñoo am député kon maire bu jógee créé parti bu bees pour doomi dëkk bi mën nañ nekk assemblée du ñu jooyal suñu yenn li ak yi ñu am fii nii loolu day am solo loolu daal mooy suñu tànk yi nag ñu mën a waxtaan ak famille bi yëpp ñu mën ñoo jàppale ci élection yii nii parce que lii suñu yëfu bopp la nekkatul affaire parti fii amatul mais lii suñu yëfu bopp la parce que tey ku indi lu mel nii jox ñu ko dugal ci ay doom yi nga xam ne fii lañ dëkk wax dëgg yàlla lu ñu mën mooy dëkk bi yëpp jàppale ñu député moom bu ko Kër Mbay Fall amee rek suñu jafe-jafe yu bari mën naa sax. ñu lay nuyu bu baax di la ziyaara di yeesal suñu njaal suñu diggante suñu góor gi fi jóge yal na yàlla yeesal yërmande ci kawam
te ku ne moom it Pa Amadan ku ne xam na digganteem ak Abdou Karim Sall waaw wax dëgg yàlla Abdou Karim Sall waajur la ko defoon macha allah loolu leer na ñëpp waaw wax dëgg yàlla mënoon nañ romb sax kër gi seet yéen kër daani fii suñu kër la waaye nag du rafet foog ñu jaar fii waxtaan ak yéen xam ne lépp benn la sotti seeg def si loolu ñu ñoo ko bokk comme ni ko Khady waxee ak Omar Ndiaye monsieur le maire noonu dong la demee ndax benn yoonu boppam fas yéene dem si jongante député yi war a wut député boppam jël ay doomi dëkk bi investir leen ñu bokk si listam te mënoon na ko bañ a def kon loolu bu ko defee dañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm te xam ne Abdou Karim wax dëgg yàlla li mu def si commune bi tabaarkàlla kon bu demee ba fa nii régler problème yi bu fa toogee incha allah mbaaw la fay toogal kon nag ñun ñëpp nañ ànd jàppale ko bu dul dara di suñu bopp bu dul dara di jàmbaare gi mu jàmbaare bu dul dara di li mu fonk mbaaw li mu fonk doomu aadama li mu fonk jigéen ñi ku ne xam ne la moom jàmbaar la lu ne def na ko fii si dëkk bi social mi ngi koy def lampe mi ngi koy leeral poste de santé yi mi ngi si li nga xam ne moom la dëkk bi di jàmbat nag marché si la bokk comme ni nga xam ne moom waxee jigéen ñi loolu lañ wax école si la bokk canalisation si la bokk loolu nag du compétence am maanaam du doole maire fi mu yem mi ngi koy def ëpp lay kàttan li si des nag boobu mu duggee fële incha allah yàlla mën naa def mu mottali ko kon ñu ñëpp ñu ànd jàppale ko ndax jàppale ko moo jàppale suñu bopp waaw ñu bari nag dañoo xamul ndax waa ji nekk bëgg kin wala buur boo ko jàppalee bis bu too demee ensemble boo xam la fay nekkal ndax jongente gox la waaw kon donc bu dul dara yi dëgg yàlla ñun ñëpp ñu ànd la 17 ñu jàppale ko këyit baa ngi nii mooy góor gu naaj gi si mbaxana mi waaw gis boo ko waaw mi ngi noonu waaw incha allah waaw kon nag mi ngi noonu kàddu gaa ngi noonu sama yaay. xanaa du ci bëri ndax xam naa ne li nga xam ne moom la xajee mënatuma wax la nga xam ne moom moo ko paas ndax xam naa ne kooku moom bu demee assemblée demalul kenn ñun rek la fa demal waaw ndax am na lu bëri loo xam ne manqué woon na am na fi li nga xam ne moom la ñu manqué bu demee yàlla dina tax yàlla nañ ko jàppe ñun ñëpp mu am ñu jàppale wuñ ko def suñu bopp lañu jàpp waaw ñu ngi koy ñaanal man nag ma nga xam ne lan la ko góor bi doon waxal moom laa koy def maa ngi koy ñaanal rek waaw ma dem fekk na loolu la am cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy. ñu ngi lay nuyu di la ziar délégué Ngom di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm wala mu dolli ñu jàmm li ñuy jox nag xam naa ne ump la ndax yow da ngaa bokk si ñun bokk si ñi nga xam ne it dañuy xelal maire muy délégué quartier yi nga xam ne ñoo nekk si gox nga xam ne maire lépp lu muy def day diisoo ak délégué yi concerté wu ak ñoom too waxtaanam diisoo ak ñoom ba yaakaar naa bu yàggul sax bi muy waaj a door campagne bi woote na te ñi teew dégg na li mu wax ñi teewul yóbbaale message kon yéen ak délégué yi ak imam yi def naa du ngeen réeroo ak monsieur le maire waaye lu si mën a xewit buñ dee dugg kër jàmbur yi di waxtaan ak ñoom si li nga xam ne moom lañ jub si muy élection législative du tey yéen ñi nga xam ne yéen délégué yi bokk si ñu nit ñu waxtaan ak yéen ndax paakul mu ñaw nga nàmm ko ndax bu ñu diggoon fépp romb la kat da nga ni man sama waa kër yi nii di ma romb rek mënoon nañ fee dugg waaw te fekk boobu ñun dañuy jàpp ne rek comme ñun ñëpp benn lan te fekk nag du noonu day laaj ñu dugg fi kilifa nga délégué de quartier du n'importe qui Abdou Karim nag ber na yoonu boppam loolu xam ngeen ko ubbi benn mouvement boo xam ni incha allah si samp parti la jëm laaj réew mi wala dem nag si élection député yi war a dem ak boppam nag pour laaj baatu askan wi ku ne xam na ni député bari na loo xam ne mën na ko fii si réew mi rawatina gox bi nga dëkk ndax élection yi élection gox la kenn ku nekk boo gañee soo gox bay servir bu dëgg bu ko defee nag ñu ngi tàllal askan wi loxo di tàllal suñu loxo di sàkku seen ñaan ak seen effort ñu gunge monsieur le maire Abdou Karim mu dugg ensemble moom ak ñu ku ne xam ne c'est la première fois ci histoire baaw ñu am tête de liste boo xam ni
kii la nekk si dëkk bi ba pare jëm élection député c'est la première fois ba pare investir ay doomu mbaaw yu bari nag bu dee côté bii nga xam ni mooy wàllu jéggiraay investir na si ne ma juróomi nit Ababacar Doucouré si la bokk Adja Rama Diop xam nga ko Rama waaw bu Rama bu tool jaas si la bokk man si laa bokk Jàbba Mbeng Kàmb si la bokk ak Mbayam Fall donc loolu jox nañu cër kon donc moom dong sax bu jëloon kenn dong muy Ababacar Doucouré investir que ñi si des mën nan doy loolu waaye xërëm ak bëgg mbaaw ak bëgg Rif B Rafetane Rif A commune bi yëpp moo tax mu doxalee ko nii kon nag ñuy tàllal suñu loxo di ñaan yàlla le 17 incha allah ñun ñëpp ñu ànd jàppale suñu maire Abdou Karim ndax jàppale ko mooy jàppale suñu bopp xeex it mooy xeex suñu bopp ndax bis bu demee ensemble ñun rek dafay nekk kese ku ne xam ne ni fii commune bi mu fi nekk léegi bariwul yàggul mais gis nañ si li mu fi defagul ak li nga xam ne yéene na ko poste de santé bi ñu teg xeer yi yéene dafa programme yu bari teew ngeen kon lu si bari yéen xam ngeen ko lu dëgg xanaa kay dañ siy jaaraar rek xam ne fii suñu kër la rek waaye daanaka lépp xam ngeen ko ñu ngi leen di tàllal loxo le 17 ñu ànd ak njaboot gi dem woote ji Abdou Karim Sall mu jàll bu ko defee ñu li ñu bëgg jooy ñun ak lu nga xam ne mooy suñu yitte incha allah mu mot. xam nga ku baax la daal li muy def ci zone bi fii dafa am solo barki yàlla sérieusement parler Paa Ngom ñii ñëpp xam nañ loolu ñi may ànd ak ñii ñëpp xam nañ Paa Ngom moom chef de quartier Rue 10 taxawaay bi mu am ci dëkk bi benn délégué amu ko ci parce que tey saa boo demee ci école bi yaa da nga dem fekk ko day teel a ñëw moo fay mujjee di xool xale yi comme dinañ jàng dinañ am banc école seen douche yi baax na seen nangam kooku ku mel ni kii il faut ñëpp xam ko li muy joué dafa am solo te ñu bëri war nañ xool si moom ba tax na moom porteur de voix la am na loo xam ne bu ko génnee wax rek ñëpp dinañ ko bàyyi xel man moom dama part personnel ku ma estimé la wóor na yàlla balaa ma xam kii nii dama naa ñëw moom fii ñuy bokk ak yow mii xam nga ñu ñëw fi di wax ay projet waaw vraiment paa bi moom paa bu baax la te loolu moom vraiment ñu ngi la ci encouragé bu baax a baax yàlla may la tawfeex gudd fan ak wér waaw kontaan nañ ci yow bu baax a baax paa moom kontaan nañ ci yow bu baax. jërëjëf Magna waaw maa ngi leen di tey nuyoo di leen dalal jàmm di leen wax ne itam ñëw ngeen seen kër lii nga wax moom ci li nga xam ne dafa jëm ci maire Abdou Karim Sall yaakaar naa képp kuy góor moom nga dëkk fii Rue 10 bu jógee ne dafa bëgg ku ko jàppale war nga cee jàpp ndax gis nañu bi mu fi yeggee ak léegi changement yi fi am dafa am ñoo xam ne nag xëy na dañu dul bëgg a gis waaye wax dëgg yàlla xam nañu ne changement am na ci mairie bi mairie ba de ni mu doon mel ren ci nawet defe naa melu ko oto yi fa itam oto yi nekk mairie ba ñëpp gis nañ ko waaw oto yu bees tàq lañu fa jënd suñu équipe bi di modèle de Mbao mu jëndal leen bus jënd corbillard pour maanaam population bi loolu nag vraiment doon na loo xam ne xëy na yàgg nañu fi te amuñu ko kon nag bu fekkente ne moom dafa jóg soxla dara fi man de personnellement ak képp koo xam ne mën naa waxtaan ak yow dinaa wax ak yow pour ñu jàppale ko ndax balaa ngay dem daq kewel mu jëm àll nga daq mu ñëw ci kër gi moom fi la dëkk waaw xëy na bu juddoowul fii wala ñu naan askanoowul fii itam këram a ngi fii moom loolu moom ñëpp xam nañ ko donc yaakaar naa ne buy defar du won Mbao ginnaaw fii lay tàmbalee ba tax na keroog bi mu fi ñëwee jaale si tamit am temps man sax junj naa ko ne dégg naa yaakaar naa am na lu ñuy préparé te yaakaar naa bokk nga ci mu ne ma effectivement maa ngi ci waaw ma ne ko de man ak képp ku ma déggal su ma njaboot bu soobee yàlla dinañ la jàppale waaye dina am Abdou Karim dafa soxla keneen ku soxla moom yaay ñàkk te itam mën naa ne paa yi nga gis may toogal yëpp foofu
suñu waxtaan yëpp daanaka ñoom ñëpp jàpp nañu ne moom la ñuy jàppale te kenn ku ci nekk yaakaar naa am nga njaboot te foo jëm am nga maanaam sañ-sañ wax sa njaboot ne jàppale leen ma fii xëy na ñëpp duñu ànd ak yow nag ndax ku ne man dinaa ñëw suma njaboot yëpp dina ñëw it loolu moom ngay wax lu la neex mais nag sañ nga ci sa njaboot au moins am na ci ñoom ñoo xam ne boo leen wooye dinañ la déggal waaw kon loolu daal seen xel moom na dal fi Rue 10 moom Abdou Karim xelam na fi dal mënu fee am 100% xëy na waaye nag xam naa de nit war na ko fee bañ a ëppale waaw ndax wax dëgg yàlla ñi nga xam ne gis nañu li mu fi liggéey bari na ñi may toog di waxtaanal ñëpp ñi ci ëpp wax dëgg yàlla ñu ngi approuvé nekkinam ci commune bi kon dinañ ko jàppale incha allah bu soobee yàlla dinañ ko jàppale ci lépp lu ñu mën ak ci ñaan ak lépp ndax yàlla li nga xam ne moom lay wut yàlla jox ko dara yonent bi Omar xëy na pour bañ a guddal kii rek ndax am na fu neen fu ngeen war a jàll man de personnellement nëbbuwuma ko man de moom laay jàpp mi Mañang ànd ak ñoom Lamine Sidibé Moussa Badji ñëw fi doon waxtaan ak yéen rek yaakaar naa ñëwoon nañ fi bii passé dina ñëwaat waxtaan fii moom sama kër la moom lépp lu may def rek moom fii moom su ma fi duggee damay kontaan daal xaw ma lan la loolu moom suñu borom moo ko def comme dinañ ko war a ñu ngi ànd ak monsieur le maire Abdou Karim Sall parce que ko jàppale ci élection yi ñu ngi def porte à porte nag booba léegi te yéen da ngeen am lu ngeen di joué fii lu am importance fi ngeen nekkee nii ba tax na lépp lu ñuy def rek dañuy bëgg sentir leen ci ngeen ñëw ànd ak ñun jàppale ñu ci parce que xam nañ seen dëggu xam nañ seen engagement xam nañ seen taxawaay xam nañ seen lépp wax dëgg yàlla boo leen nekkee suñu wet rek dañuy gën a am courage parce que xam naa ne ñu bëgg fii ngeen waaw bañ nañ ko bu ñuy war a naan kër tubaab bi kon fii am na lu muy signifié moo tax baax na lu waaye di def ci dëkk bi rek nga ñëw fii wala am na solo comme ni nga ko waxee maire parti bi mu taxawal di parti bu bees ànd ci kóolute ngir Sénégal dafa jël doomi dëkk bi investir leen ci pour ñu mën a nekk ay député tax na bu ci Kër Mbaye Fall yëpp jàppee rawatina Mbaaw mën nañu am ay député yoo xam ne dinañu mën a kaasal suñu yenn li ñu soxla yëpp dinañu ko mën a waxal waaw ñu leen talal loxo bu baax a baax ngeen jàppale ñu daal ba loolu mën a am parce que am na ay yu bëri bëgg nañ ko fii nii gis ngeen fii ni mel nii ndox mi ni mel fii boo fi jaaree rek da ngay xaw a mooy kii na daal doy na waar lool mais am na lu mu ci wax tamit dama koy wax tey parce que ñi ngi wax ci loo xam ne après day jàll fépp tali bi monsieur le maire mi mën na ma seede ba mu koy wax ñu toog di ko dox moom mi fekkee na ko ba muy wax ne dañu ñu ko defal pavage pare dinañ jàppale ci assainissement bi dëkk bi nag ñu ngi jooy ay yu bëri ñu ngi koy jooy bëri na fi loo xam ne ñu ngi koy jooy mais yàlla bu ñu dimbalee ba ñu am dem assemblée yàlla mën nañoo dimbale li ñuy jooy lu bëri dinañ gën a am doole waaw loolu daal mooy suñu tànk yi tey di leen wax di leen tàllal loxo ngeen gën see jàpp daal waaw kay jërëjëf. ñu leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu accueil bi ngeen ñu accueillir ak dalal bi ngeen ñu dalal comme ni ko kilifa gi waxee Omar Ndiaye di conseil municipal si mairie bi di gis si taxawaay ba engagement am di ko rafetlu lool nag macha allah ndax nit moom bu bëggee ko xam rek day neex a àndal ndax noonu mu mel moo tax ma ànd ak moom si liggéey bi man maa ko choisir mu nangu ko lool nag waaw nangu ko lool nag wax dëgg yàlla loolu nag gën si sant bu baax a baax dara ñoruñu nag lu dul gox bi ndax am na benn mouvement bu ñu yor fii boo xam ni day dox si assainissement loolu ñu ngi ko commencé depuis daaw wala lu ko mag incha allah def porte à porte bu dugg si kër yi di wax ak borom kër yi pour ñuy def ay cotisation pour mën leen defar assainissement doole nag dafa yemul ñii dañuy man ñii duñu man waaye bu ñu demee ba war ko tàmbali démarrer incha allah ñi man dañuy yóbbaale ñi mënul rek noonu la dëkk bi doxee comme ni nga ko waxee Abdou Karim dafa ubbi phase bu bees monsieur le maire ku ne xam ne ne élection gox kenn ku nekk boo gañee wala nga dem ensemble sa gox nga fay toogal mooy première bokk
ndax ndimbal na sa fekk loxoy borom li wala fi naan mbay sawewu tànk kon donc noonu lay demee keneen ku nekk feneen it bis boo demee ensemble it ñooñu nga fay nekkal bu dee Pikine la Pikine nga fay nekkal bu dee Kër Mbay Fall mbaaw nga fiy nekkal Abdou Karim nag yàlla dafa dogal mu bëgg mbaaw ku na xam na ni mi ngi ganee àdduna Orkadiéré du dëgg mais fii lay investir bañ nañ ko gouvernement bi dañ naan Abdou Karim Mbaaw kenn wax Abdou Karim Orkadiéré kon donc loola war bëgg mbaaw bi mu bëgg mbaaw moo tax bi mu posé candidat fii maire ñu jox ko suñu baat mu gañe mbaaw yore mairie bi te rëccuwuñ ko dara nag ndax bi mu ko yoree ak léegi lépp loo xam ni askan wi soxla na ko muy priorité def na ko muy ay poste de santé benn ngi fii si boo passé pharmacie bi buñ tegee xeer ba léegi xam naa ni si 3 mois 4 la toog beneen bi mu ngi gannaaw APS léegi mu pare mairie mbaaw ni mu ko liggéey ku ne def ku ne gis na ko te loolu intérêt commun la ñëpp ko bokk social mi ngi si def lu bari lamp yi mi ngi koy taal am na si loo xam ne nag du compétence am mënu ko loolu du compétence maire loolu balaa mu koy man day mën a dugg ensemble fa ni nas ak nocci mu mën faa taxaw wax fa suñuy mébét ak suñuy jàngoro incha allah looloo taxoon nag ñu bëgg wër dëkk bi di def porte à porte ku nekk ñu dugg sa kër waxtaan ak yow xamal la ni élection yi demee ndax ñu bari nag comprendre ñu bu ko dee ñu xam ne élection yi nii lay tëddee nii lay demee ndax kenn ku nekk bëgg nga sa njariñu bopp ndax wooteel waaju ne si àll ba mu gañe toog foofu di servir foofu amul njariñ kon élection yi élection gox sa gox la ñu bari na xamuñu ko nag bokkul ak élection présidentielle ba tax na ñu ngi leen di tàllal loxo non seulement seen carte waaye seen ñaan ñu ñaax njaboot gi ñun ñëpp ñu engagé wu dem vote yi massivement c'est le même Abdou Karim Sall carte bi mu ngi noonu mooy boobu ñu leen wan xëy na vert yi bari na waaye am na wuute ànd si qualité ngir Sénégal AKS mooy Abdou Karim Sall. maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di gërëm suñu waa ji toog waaw tey xam nga bu waxee bon monsieur le maire c'est bien beau mais moom daf ñoo wax lu war a tax ñu topp ci gannaaw monsieur le maire parce que toog na fi yàggul am ay propos yu mu wax te ba mu initié assainissement bi moom lépp lu ko monsieur le maire wax dafa taxaw ci mbooloo bi ñëpp taxaw mu wax kàddu yi nga xam ne moom la fa jël kon bu ñëwaatee aussi waxaat yeneen kàddu ñu ci kàddu yooyu rek lañu mën a gëm topp ci gannaaw li ñuy wax nag xëy na mën na bañ a bëri kër gi moom xëy na yàlla dafa def nekk nañ mbooloo ba pare te mu nekk tamit fréquentation boo xam ne ni sama jabar yi sama sœur yi ñoom ñëpp seen i soxna yeeg ñëpp fii la ñuy fréquenté te ba ñu déggee loolu benn nopp lañ ko dégg amuñu lu ñuy calculer li ñuy calculer mooy li mu wax ñu loolu la ñuy def c'est resté que sax yëg-yëg bi nga am ci quartier bi Abdou Karim Sall ak monsieur le maire ñoo ngi koy ñaanal yàlla mais ci sa barke lépp loo xam ne dañ koy def ci sa barke lañ koy defee yow yaay tax ñu koy def waaw parce que comme ni waxee comme du ñu fàttaliwu dara dem mais xam naa daal ñun ñu ngi seen gannaaw waaw sa gannaaw ñu ngi sa gannaaw ñu ngi si gannaaw monsieur le maire fii moom xaw ma fan mais kër gi moom fii moom foofu moom féete na boor moom waaw fii moom féete na boor moom waaw kon di ñaan yàlla rek bon yéene moom bi mu am ba tekk sa loxo nga tekk suñu loxo yàlla bu yàlla tas yéene waaw yàlla bu mu la nag waaw yàlla suturaal daal waaw yàlla na suturaal ndax parce que aussi c'est pas évident donc nga nekk jeune ñu nekk ci quartier bi jël benn volonté boo xamee ni ak porter benn combat boo xamee ni donc pour nga convaincre ñi du yomb mais tey ku nangu du càgg nu jëmma jooj mais yow yaa tax mu nangu kon nag loolu yàlla bu yàlla tas yaakaar man loolu laa lay ñaanal donc ñu koy wax nag moom carte gi moom man xam naa dinaa ko commencé non dama leen koy codé seen bopp yi moom incha allah moom waaw non yéen ñëpp c'est valable pour ñëpp incha allah même ba jeeg gi ne ci biir ñoom Ndeye Laye ak ñoom toog Marème ñëpp fii daal moom wax ñu loolu la fii daal monsieur le maire moo fa moom te lépp loo xamee ni aussi que sama soxna yi am nañ ci kàddu ak seeni mbootaay ci kàddu njaal ñoom dinañ fexe def le maximum pour convaincre leen que ñu ko def c'est resté sax mu li ñu initié ci quartier bi parce que ñun amuñu kenn ku dul Mbaye Fall te liñ ciy dox wax dëgg yàlla
lii taxul quoi du micro yi du tout ça mais yàgg nga ciy dox te lii lépp dara amul donc tey boo ñëwee monsieur le maire accompagné la jox la confiance donc tamit nga ñëw wax ñu loolu monsieur le maire wax te amul calcul dañ koy def parce que da nga ñoo wan loo xam ne war na mën a topp sa gannaaw monsieur le maire kon loolu moom saay moom na monsieur le maire dal ko xelam dal ci carte su zone bi da nga ko wane loo xam ne wax dëgg yàlla jël sa xaalis jël say moyens jël sa temps di ko def ci quartier bi tu vois kon donc loolu tey man jàpp naa ne ku la ci mënul jàppale man jàpp naa ne kon yow bëgg-bëgg bi bokkul te bëgg-bëgg yi dafa war a doon benn te bu doonee benn ak suñu borom da ciy def jàmm te kon man loolu man laa lay ñaan ni nga initié ci quartier bi tey waroon nga sax yow porte yow mi sax waroon nga nekk maire yow parce que nekk maire du dara mooy social même boo amul xaalis mais nga tout le temps nga nekk ci côté nit ñi waaw non dëgg non grand kii dañu toog fii def ay réunion comme ni lu ci du affaire kii mais mu fay wax yoo xamee da nga naan mais attends kàlle la macha allah mais yàlla mooy na ko mu yore ko du mën na jëflante ak ay kilifa mais ba mu toogee wax kilifa yëpp dañu taxaw am loo xamee du wax mais ñun fekkee nañ toog nañ ñaari réunion man ci yow laa jàppee wax dëgg yàlla moo tax instant yi ni moom ba nga génnee keroog wax ji nekk benn wax la mooy ñu ngi sa gannaaw